yafqahu qawli kon ñi dem ci mi bi xuur juróom-ñetteelu jote xoolal bu baax sa kilifa gi buur bi doomi bàyyi texi bu firawna la ci wàllu deret ci wàllu yaram satu haarun doomu baayam la ñoo bokk ndey ak baay seeni wayjur waaye aw santam ma nga jógee ca yàlla ya muy sëru yàlla ji kon bu ko kenn jege palaasam bi ñan ko respecté bu ko kenn jege doomi firawna sax waxaale wu ma leen jigéen ñoom ñëpp kon dañoo war a fexe ba sàmm ndaw si bu baax bu ñu sàggane bu ñu ko sàggane benn yoon lu tolloog tarfatal ayni ngir ñu aar ko même bu juumee sax nañ ko aar ngir màggal fauteuil bu màgg ba sa ngir màggal tamit Haamun bi nga xam ne mooy Firawna daa mel ni am na luy fëgg suuf de waaye ñu xool Haamaan xam ngeen moom ay mbaam xoox lay yor nee na moom ñooy ay jabaram ñooy ay doomam amul doom xoolal jirim bu tuuti bi doomu booba fóoti la mbaam xuux mi yaayam daa dee fekk mi ngi juddu moo tax ma def ko ma doomoo ko dama ko doon tuddee booba fóot laa ko tuddee ndax yi naaw avion yi ngir muy contrôler wahyu bi ndeysaan li fi dof rek lay def mu ni doomoo naa ko moom jirim bi ngir mu wutu yaayam ci palaasam bi yaayam nekkoon ci palaas bu sell bi yaayam moo fi nekkoon ci mbaam xux yi yaayam dee na kon léegi maa ko doomoo sama doom la léegi li ma rey juróom-ñaar fukki junni rey naa ko ci ay góor yoo xam ne dee nañ ci liir yi juddu woon rey naa juróom-ñaar fukki junni moo tax nag léegi man doom ji lii mooy sama doom rey naa doomi jàmbur yi waaye man lii mooy sama doom mbaam xuux bii xoolal ki nga xam ni mooy bàyyil xel kii bi ki nga xam ni mooy sage-femme bi léegi nay liggéeyal buur bi waaye buur bi nag boobu jigéen bi moom daa jël mbir du am doom mënta am doom daa jaasir sabote rek kon moom soxlawul sax ku sage-femme ku dul am doom looy doyee sage-femme ah moom nag moom la jigéen ji jël wolif ñëpp nag buur bi moom la jël danaa tuddal buur bi sa kilif sa njàmbaar dinaa ko wax ni ko jàmbaar ni gis nga moom ca kaw la dëkk waaye aanoo mi ngi noonu di ñëw aanoo dinaa la takkal soxna si gën a rafet ci njaboot gi ni bi xur wax na ma nag kan lay doon jigéen ji gën a rafet ci ñi daan peñe buur bi moom laa la tànnal comme jabar mooy ki daan peñe buur bi moom lañ ndax xam nga kan la Shufra la kenn ci ibriyaat yi jigéen ñi am na ku ma jël nag léegi mu dàq ma koy liggéeyloo mooy Shufra mooy kaw ma leen doon wax léegi moom lañ jël comme mooy taxaw palaasu nag ki daan peñe buur bi Shufra moom moo koy taxaw léegi mooy ki yukaa bi du andi ñu déglu way bi mbokk yi yàlla nañ barkeelal céet gi yàlla na barkeel na nekk céet gu tegu ci leer fleur baa ngi nii ñi ngi fàttaliku nag taaram la rose muy fleur bu rafet boo xamee ni
ñi ngi ñaan yàlla barkeel mariage bi aya burika urshun nuur yàlla nañ barkeel ci mariage bi waaye mu nekk mariage boo xam ni dafa tënku ci leer aya burika urshun nuur si nga loolu mooy way bi waaye ñu gis Haamaan mooy indi seet bi mooy nekk garçon d'honneur bi Haamaan a ngi noonu mooy garçon d'honneur bi ànd ak soxna si nag moo nekkoon coiffeuse la reine de Misra la reine d'Égypte waaw muy Asiyatu bintu Mazahim soxna sii ñuy maye moom moo nekkoon coiffeuse am moo ko daan toppatoo ci wàllu karawam léegi nag kee nga xam ni mooy Chifra nga xam ni moo doon toppatoo yukaabit yaayu Moussa moom mooy jël place am ndeysaan yow yàlla ji nga xam ni yaay wattu jënd nekk ci wetam ji ci wetu yàlla ji wàccal ci sa wàccuwaay bu mag sa yërmande googu tiiti wàcce ko ci moom sa barke ki yor sa waxi bi nag di Haamaan nangul ko muy sa jaam bi di Haamaan ngir nga ràmm ci ndaw si doomu baay ba nag bëgg na ko aanu nag sa doomu baay jooju moo koy takk dafa bëgg mu nekk soxna ci moom léegi mi ngi lay ñaan ndigal nag pour nga may ko comme soxna dox naa ko ndigal tàllal naa ko sama barke jugal soxna si ndeysaan mariage bu neex wàccal ci sa gàngunaay dalal ci sa gàngunaayu or seetoo seet ngelawal gis ngeen Haamaan tey ni mu ñëwee moo nekk garçon d'honneur bi léegi nag ndaw si dellu na nag léegi nag borom këram mooy aanu mi ngi nii ànd ak moom ñëw man koy léemu nag yow yàlla ji yow mi borom bu kawe bi sa jaam baa ngi nii mi ngi suuf mi ngi wàcc say suufi ndëggu daa bëgg ndax nangul nga ko mu nekk jëkkëru sa xale bu jigéen bi waaw waaw nangu naa ko barkeelal naa ko nangu naa ko jug leen léegi nag ku jigéen ki mooy dem la reine mooy dem pour nag ñaanal yi moom tamit doomam wax ko ay kàddu laaj ko lan la bëgg sama soppe bu ndaw bi sama xarit ñaan ma sa kado mariage bu doon kii ma bu doon biddiw ma jox la ko man de dama bëgg nga jox ma kii la daan ki nga xam ni kado bi nga ma ndaw si jaaxle nag kado bi nga bëgg ma jox ma ko mooy chamachi tati bi mooy ki nga xam ni moo mujjee ñëw muy
chefra war a jël place am moom laa bëgg nga may ma ko ndaxte xam naa ni mën na li muy liggéey buur bi nag xaw a téen ndaxte moom kooku moom moo fi nekk mooy nekk place ba mu nekkoon kon loolu bu ko defee du ko arrangé waaye gis ngeen ni ña aji woon nag àgg nañu ñoom seen xut àgg nañu ndeysaan ñi ngi noonu nag def seen tawaaf waaw ndeysaan waaw wa'zan binnaas fi lxajj yatuuka daamiran wa ala kulli yatuuka rijalan wa ala kulli daamir yatiina min kulli fajjin amiq yashhadu manafia lahum waaw beneen bi mooy wal yatawafu bil baytil atiq gis ngeen ñi ngi noonu di def seen tawaaf nga xam ne ni ko def juróom-ñaari yoon bu dee góor day yukku waaw أيها الملك تقبل الله تخشعك وطوافك وسعيك yàlla na yàlla nangu sa wër هلا شربت من ماء زمزم ndax doo ñëw naan ci ndeexu zamzam بئر مباركة mu ni géej la gu ndox mi la bu barkeel أم ذبيح الله إسماعيل نتبرك بالشرب dañuy barkeelu ci képp ku ci naan da ciy barkeelu kon naanal ci ndox mi seen xut mi ngi noonu mag sino ndeysaan kon la ñoon yàlla may leen ko aj feex nañu ba defoon nañ ay étude ba xam Màkka nag agsi nañu def nañ nag seen faratay aj la leen dese mooy ginnaaw tawaaf ba ñu ñaan seeni soxla nag yow mi boroom kaaba gu tedd gi yàlla na nga nangul soxna si càng gi mu sàng kaaba gi yàlla xamoon nga ni waxoon na ma ñaanal ko ci maa ngi lay ñaan ci ñaan googu mu ma yóbbante woon nga nangu yàlla na nga ko fay ci lii mu sànge kaaba gi nga fay ko ci ay kër ci aljana ca nga muccal ko ci firawna yàlla nag ma may comme li nga ko may ci yiw yàlla nag ma musal man tamit firawna ak haamaan ak seeni soldaar ñoom day ay dañoo wàcc yoon kon ñaan gu rëy gaa ngi noonu aj nan ba pare solaat nag def taxlil su mee ko nag solaat seen yére yeey nga xam ni mooy seen yére ñëpp a ngi leen di ndokkeel ndeysaan ñi ngi noonu pare nañu aj gu nangu daal dara amul fayam dudul ajjana yàlla na ko yàlla may ci yàlla ñu yàlla may ñu aji bokk ñu ngi ñaan ci yéen ngeen ñaan la ñu aj màkka nag yéen kilifay màkka yi xam ngeen ni samay soldaar maa leen taxawal ci biti ngir ormal néeg bii ñaanal ngeen nit ñi pour ñu ñëw ngir ñu xool xéewal yàlla yi looloo tax kon damaa war a jël samay doxalin nag ndaxte buur yi daa waroon buñ dajeek nit ñi rek ñu tëral seen plan waaw may nañ la ko waaw loolu wax ñu li nga bëgg a wax rek li nga bëgg ñu def ñun ñëpp ñu ngi lay déglu di la déglu xoole leen ma seen xale yi ñu xam yoon wi nekk ay guide yoo xam ne danañu mën a wan yoon wi wutal leen ma ci ñoom ay guide maanaam ñu tegtal yoon wi sinon ñëwal jëlal ñi nga xamee ni ñooy tegtale yoon wi bu ko defee ku ci nekk ngeen boole ko fukki gawar ca ngeen wër yoonu màkk yépp nag lu xew kaay moo am lu ma la wax kaay ma wéet ak yow am lu ma la dénk ndax dama laa wax nga wuti fukki xale yu góor yoo xam ne ñooy ñëw suñuy gidd waaye ku ci nekk fukki soldaar fukki nga war nañ ko topp am na lu tax sinon xamal ni ñett ñama njëkkoon a seetlu cañ duggoon ci armée bi tey gisuma leen tey jii am na ñett ñu ma wax lañ leen topp muñ leen seen bopp ngir dund gu yàgg ba xam li ma bëgg xam fi ma jëm gis nañ ma may armal gis nañ may wër kaaba gi gis nañ may sànkaar ak ay yére léegi nag bépp xibaar bu jógee ci man rek dañ koo bëgg a jël yóbbu ko ci Haamaan ak Firawna bu ko defee ñu yóbbul ko Firawna ak Haamaan loolu mooy ay agent secret lañ demal ni ma la wax nga def ko jëlal yoonu Màkka yépp jëlal yoonu yépp fukk àndal ak fukki gawar bu ko defee nga topp leen ba ci ginnaaw Màkka jàpp naa ni di nga leen jàpp ñoom ñëpp gidd yi ñëw nañ ñi leen di wan yoon yi ñëw nañ ñëw leen ñi gën a xaw yoon yi ñoom laa la booleel kon la mu digal sinon moytul kenn xam ci ñi dëkk ci dëkk bi ak la ko wër
باضطراب أمرنا bi sunuy mbir buñ ci xam dara نطارد أحدا نتخوفه بل على العكس يجب أن يشعروا أننا kon ñoom جامعين لأمرنا تماما dañoo war a xam ni am na beneen mbir bu ñuy plan boo xam ni bokkut ak li ma bëgg. ana tegtal yi ana giddi yi ñi ngi ci biti di la xaar demal nee na kon na dem ànd ak ñoom ndax am na ñetti agents secrets yu ñu gisul ca général bi xamoon na ni ay agents secrets na wax leen li ngeen bëgg ku makki ne njëkk a wax kilifa gu tedd gi yàlla na yàlla yëkkati say mbir yàlla na yàlla taxawal say dëgëral sa ndëgg makka bi kéemtaan la ci kéemtaanu yàlla la néegu yàlla la ak daje naa yow dawmatul jandal nga yónni ñu ay tegtal yu ànd ak ñun ngay wër dëkk yëpp ñaari at yu mat sëkk ngir ngan saxal néegu yàlla bi ci dënnu nit ñi daa mel ni yow wallahi ci njabootu Ibrahim nga ñoo xam ne dañuy jug ngir tasaar lislaam aha kay yow buur bi yow yaa gën ci ñu baree bari ci ñi fi jaar wër nañu ànd ak yow gis nañ ci sëti Ibrahim ay kóot lay ak njabu kóot lay goo xam ne dañoo sànk julli dañoo dem bay jaamu ay xërëm di sujootal keneen ku dul yàlla ca loolu yaa ñu ko may xamal ni ñu bëgg yàlla gi yàlla féete la ko kenn yàlla mooy sunu buur mooy buur waa adduna bépp li ñu gis te muy wuteeg sofaan nag gis nañu ay xeet ñoo xam ne jot liggéeyal islam agsi na ci ñoom ca bokkuñu ak Ibrahim deret bokkuñu ak moom askan waaye dañoo jàpp ci diine ji dëgg ji ñu topp teg seeni njaboot ca loola ñun ñëpp ci aadama lañ jóge ci aadama ci suuf la jóge kenn gënul kenn ku ñuul gënul ku weex gënul ku ñuul lu dul ci ragal yàlla rek la ñu gënantee kilifa gi tuskare ñeel lu xew loolu def jege si lu xew jàpp naa ñett ñëpp yàlla daf leen a sànq yoon wuñ jël dañoo jaawale yoon yi ma jàpp leen andi leen gaaw kon gis nga gaa yaa ngi noonu ay agents secrets la ñu woon man moo leen yabaloon jàpp nañ leen nag lettre bii lañ yoroon bind ci lépp luy rapport bu ñu war a jële fii ay fi mu jaar yóbbu ko fii lii la gis nga signature Haamaan mi ngi nii yóbbu leen ca montagne ya ñoom ñëpp rey leen ñooñu dañ leen exécuté ay agents secrets lañ ñu bëggoon a feeñal plan état far état jàpp leen nag léegi mu ne na nga leen rey nag waaye Qaaruun mi ngi nii mbokk yi màgg na ñu bàyyi ko xel xool ko rek mook bàyyam ña ngi ca àll ba bàyyi booy dama laa bàyyi woon ngay nelaw ma jël saa mbaam mi wër naa fii yëpp dem naa pa biir sabr fa Ibrahim sampoon yow tuskare ñeneen yow sama da ngay sonn ci yoon ci àll bi yow kese xale bu ndaw nga bu néew doole dee fii moom dee xanaa moo ni dee ànd ak maam bi dee sax moo gën ñu dee fa la ñu nekkoon ci kilifteef Firawna ak yare Firawna ya waaye bokk waa banu Israël tey jay yow bokk nga ci ndëgëraay Firawna léegi bokk nga ci ñi agents secrets yi nekkatoo jaam bu ñu door yar léegi ci ci góori Firawna yi nga bokk day leen di jox ñooy fay gu rafet xoolal lii bàyyi xaalis bari bi lii day mbell la lii mu la ñuy wax or xoolal or la ñaari monnaie lii de mën nga ci am xaalis bu bari mën nga cee jënd nag waaye nag foo ko jële dama doon wër ci marché yi ma gis ñiy peese duñu wàññi duñu yokk waaye ñoom dañuy lekk ci gaalu nit ci alalu kiy jën danañ ko nax ba lekk ci alal ji am nañu ay peesekat nga xam ne buñ koy génne ak yeneen yoo xamee ni bu ñuy jënd yii bu ñuy jaay la yii bu ñuy jënd waaye ñiy natt nag amuñu xale bu leen dimbali
ma dem ni man leen teemaa liggéey ak yéen mu ne yow loo man ma ne ko man it xool ma ndax mën naa rek ma mujj di ko nattal ak di ko peeseel di ko nattal ak a peeseel ba ma gisee bénéfice ba bari mu jox ma lii or la mu ko joxe benn waxtu ci bëccëg bi xale bu ndaw bu mel ni yow fexe ba am ñaari kara ci or ñun daa mel ni maa mos ñu woon a dund waaye ñi ngi doog a dund waaye nag ñi ngi doog a dund ay waaye wërsëg moo yomb waaye lii nag kenn joxuma ko nag sama xam-xam bopp la léegi yow Qaaruun ginnaaw loolu nag xoolal naa la armée Firawna bi xam naa ni ña nga ca wetu Xarsh yàlla na nga barkeel waaye yàlla na nga barkeel ba ci armée ba ak nga fa xam nga palaasam déglul yow sama doom soldaar yi duñu waruñoo agsi ci ñun ci kii bi ci dara léegi waruñoo xam ci ñun dara lekk ñaar la soldaar yi bëgg mooy góor ak jigéen ak lekk kese Haamaan loolu jox nañu alal ju bari ngir ñu fexe ba àgg ci soldaar yooyu ñi nga xam ne ñu dañoo surtout xam ancien secret nekkoon ca biir armée ba kon li ñu war leer war ñu lu dul dañoo war a dem ba jege camp militaire yi bu ko defee ñu def foofu benn tànt ñu daal di fay samp drapeau bu xonq nekk ci seen wet ñu dem ca seen marché yi jënd ca alal ju bari ñu jënd ca lu bari jënd ay jigéen ñu rafet juróom wala juróom benn ñu taaral leen ñu préparé leen ba ñu rafet suñ defee loolu nag boo ko defee soldaar yi dañuy ñëw ci ñun boo ko defee ñu xam nag dëggantaan mbiri li nga xam ne mooy seen xóot Chifra ngi noonu ànd ak wax naa leen léegi Chifra nag moom la ñuy jox place soxna si nga xam ne mooy coiffeuse buur bi ndax léegi dafa marié mi ngi noonu ànd ak Yukaabid mu koy wan nag palais bi pour en cas mu xam léegi nag moom la ñuy jël comme sage-femme de l'État mooy jege kii bi xam ngeen moom liggéey yi mën dafa bari waaye dafa am benn poste bees bu ñu ko war a dénk. kilifa gi. Yukaabid mi nampal ànd naag Maachitati bi ñëw na taxaw place Faara ñëw na dugal leen ñoom ñaar Yukaabid ak Chifra kon mën naa dellu Chifra nag daa mel ne am na poste bu ñu koy waaj a dénk tëjal ma bunt bi Mariam dee ngi noonu moom tamit Mariam Ibriya yow loo yàkkamti ni loolu mooy suñu waxtu rendez-vous damaa bëgg a dimbali sama yaay ci yenn liggéey ma yoral ko ba kere mu pare ci soxna si Mariam da nga leen di yóbbu ca jardin ba ah kay déedéet yóbbu naa leen ci moom nag léegi ñoom ñaar ñoom dañuy jàngal xel waaye suñu ñi Muusa ak Haarun dafa wuteeg Haarun yaa ni bi xur loo wax yow loo ci xam Muusa misri la moom dafa yew dafa muus waaye ka ci des kooku beneen famille la bokk moom dara moo bàyyi may ñooyam rek gis nga day sabote Mariam waaye falal bul yàkkamti sa yaay day dafa nekk ca kilifteef buur ba gis nga day sabote daf ko fiire yow suñu boroom
يا من لا تواري منه سماء yow mi nga xam ne asamaan làquwul ci moom ولا أرض suuf it suuf tiimu ko يا من يغضب على من لا يسأل yow mi nga xam ni day mere ku ko laajul ها نحن نسأل ñu ngi nii di la ñaan yàlla فلا تحرمنا آمين yàlla boo ñu xañ say may إلهي yow sama boroom أنت المبتدئ بالعطاء yow yaay tàmbali ciy joxe قبل الدعاء bala ñuy ñaan nga may ñu وبالإفضال قبل السؤال bala ñu lay laaj nga jox ñu ما أمرتنا بالاستغفار loo ñu digal rek yàlla إلا وأنت تريد المغفرة lu dul ni yow njéggal nga bëgg ñu ngi lay ñaan nga may ñu njéggal فأنت المحسن yow yaay kii rafetal بادئا yow ci وعائدا mujj ba commencement bi yépp تسرك الطاعة ولا تضرك المعصية yàlla kenn mënu laa lor dara mënu laa lor yow suñu borom kon ñu ngi lay ñaan nga jéggal ñu وارحم ضعف عبودية yàlla na nga yërëm suñu néew doole jàmm yàlla ربوبيتك ci sa mbaax ak sa tabe سبحان القدوس النور ñi ngi ñaan yàlla ba ko bàkk moom mi nga xam ni daa màgg moom mi nga xam ni kiiraay mi dafa yaatu وفاءه شدة الظهور إلهي yow sama borom كيف يحيط بك عقل أنت benn xel mënu laa xalaat ba jàpp la أم كيف يدركك بصر kon bëtu nit nan la lay gisee yow yàlla تعاليت في ذنوبك kawe nga lool màgg nga وتقربت في علومك yàlla soxe nga sori nga kawe nga yow yàlla أنت لنا يا إلهي yow suñu borom de ما نحب yàlla nag ñu digal فاجعلنا لك كما تحب yàlla nag ñu defal comme ni nga bëgg سرورنا بك هو السرور sa mbégte ci yow mbégte la وسرورنا بغيرك هو الغرور kontaan ci keneen ku dul yow mooy sa mag sa mer sa dëgg لا يسع البيان dara kenn mënta leeral say leer ولا يليق باسمك الكتمان sa turwa lenn mënu koo nëbb yow yàlla cey فحببني فيك يا إلهي yàlla nag ñu boole ci sa mbindeef yi nga aar yàlla nag ñu làq تهون علي به كل شيء ba lépp lu ñaaw rek da oyof ci ñun gis nga day ñoom ñëpp a jokk nag allahu akbar cheet tet lii la leen buur bi doon doye ñoom fi mu nekk nii ci pale bi